xam-xam bu am ba njariñ ak jëf ju am janjariñ jaytee lorooka lore sunu mujj ak sunu digg ak yàlla yal na rafet ñu far musal nu ci ibliis ak lu dee si tere te yal na nuy doy akay doy loo ka am lu nu doy di jëm ci yàlla ak dëddug mooy di def lanu war. auzu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin. mbokk yi ñu topp dañu bàyyi xel ci biir réew mi ak biti réew yépp ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci suratul Waaqi'a ngir am gu mu am njariñ ci wàllu wërsëg ak yombal gu mën a yombal wàllu wërsëg rawatina lu jëm ci ab xaalis. ba wax nañu yonente bi daan na wax képp ku koy jàng gannaaw bu jullee gee kooku du ñàkk lu muy dépassoo. bari na ay riwaaya waaye tey li ñu leen ci baax bari na ay sor waaye tey li ñu ci bëgg a baaxe mooy am yuñ ci tànn rek ba jëmmi jamono. kon mbokk yi suratul Waaqi'a ba ngeen ko xoolee 99 aaya la ku ko bind moo tolloog aaya yi moo tolloog limu asmaullahi al-husna yi. kon képp ku bind suratul Waaqi'a aaya boo def benn asmaullahi al-husna ci tur yàlla yi 99 yi ba 99 mat ba mat. bu ko defee itam su matee nga dal di jël boo àggee nga bindaat itam suratu Maryama moom it 99 aaya la aaya boo def itam nga def benn turu yàlla ba mat. bu ko defee yooyu moom ngay boole bu ne nga xoj ko muy saafara boppam. Waaqi'a bi nga sangoo ko de Maryama bi ngay jëkk a sangoo dimanche altine talaata àllarba moom ngay sangoo Maryama bi. Waaqi'a bi nga sangoo ko itam alxames ajjuma ak samedi boobu foofu lay yem nga xam Waaqi'a ak Maryam boobu loolu am solo la ci wàllu ubbeeku rawat na itam koo xam ni dafa ne ci ay jafe-jafe te bëgg ubbeeku ci wàllu xaalis ko defee suñu borom mën na ko ci defal tawfeex mu am lu kawe njortam. ba léegi itam Waaqi'a ku ko bind aaya boo def nga dal di def alam nasra dugal ci itam juróom-ñeenti tur yi muy allahu xayyu xayuumu fattaahu rasaaxu kaafi xaniyu sariu mujibu. ma noppee nga dagg ko xaatim boo xam ni murtada lay doon mooy xaatim am juróom-ñeenti kër lay doon am ni tur yàlla yi nga ci dugal noonu rek. xam naa ñu ci gën a bëri ci nin ko mën ndax xaatim ba bokk na ci gën a am ci xaatim yi suñ ko mën itam dinaa ñëw ci leeral leen ko. nga boole ko sangoo ko juróom-ñaari fan boobu moom danga ku ko def danga ubbeeku ba yëg ko wallaahi bu neexee suñu borom. saafara boobu bañ koy sangoo parfum miski lañ koy booleel boo ko bindee ba mu jeex boo bindee Waaqi'a ba mu jeex rek boole ko ak xawaatim boobu loolu day wërsëgu yaatu la wallaahi wërsëgu yaatu la. beneen bi itam suratul Waaqi'a ko bind aaya boo def nga def zuyyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai wal baniin wal qanaatiiri al-muqantarati min az-zahabi wal fidda wal xayli al-musawwama wal an'aami wal harsi zaalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab. aaya boo def nga def zuyyina ba mu jeex ba foofu. su ko defee itam boo paree boo ko bindee benn Waaqi'a leen bu àggee nga wut pees yi li tàmbalee peesu juróom fukk ak bu ñeent fukk ak bu ñaar fukk ak bu fukk ak bu juróom ak bu ñaar dërëm ak bu dërëm. waaw kon juróom fukk ba dërëm rek bu ne nga wut ci peesam def ko ci saafara yi di ko sangoo juróom-ñaari fan boo pare di ko sangoo ba 21 jours lañ koy sangoo ba pare nga sarxe weccat wi comme ko def dootoo tàggoo xaalis bu neexee suñu borom incha allah. ba léegi itam Waaqi'a ku ko bind juróom-ñaari Waaqi'a moom du ko boole dara juróom-ñaari Waaqi'a bu paree mu wutaat 111 xobi faftan bu ne mu bind ci alam nasra nooyal ko def ko sunguf boobu yi nag mu di ko jël di ko boole juróom-ñaari Waaqi'a yi buy sangoo saafara bi di ci def ci sunguf si di ko ci def di ci def itam parfum miski ku koy def moom koy faral di def di nga am wërsëg bu yaatoo yaatu di nga ubbeeku bu baax ci wàllu xaalis. kon tey di leen indi loon rek xam naa di ko laay birante ak yéen di saako bu dee gis ngeen seen bopp ci waxtaan wi ngeen like vidéo bi te yaatal ko seen bokk mën cee jot bu abonné itam nga abonné incha allah. seen bokk li suñu Mamour Sylla Firdawsi Asrar di seddoo ak yéen leen ci xam-xamu asrar wala bokk ay secret incha allahu taala
kon mbokk yi tey lii lañu indil ba mën a ñun rek insha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh